ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal lay fay Bamba Thiam waaw man la Jinne bu ndaw dëkk Kër Massar nekk école de lutte jëf soog a nekk def 7 combats 6 victoires benn sans verdict dugg ci làmb 2020-21 waaw Jinne bu ndaw benn xale la rek bu nekk Kër Massar di bay waaram ci làmb quoi bëgg réussir quoi teraanga moo ko dugal ci làmb parce que famille bi ma bokk dañoo néew doole samay xarit sama dëkkuwaay dañoo néew doole làmb am nañ talent bi gis nañ ne mën nañ ci réussir quoi mën dugal ci làmb ah non man nag sama yaay moom a njëkk a gëm ci làmb parce que sama premier combat ma fat 5000 lañ ma fay sama yaay togg na añ togg na laax dem naa ñu daan ma depuis boobu ba léegi tamit moo ma doon jàppale ba tey ñëpp xam ma dama doon toog paa bi toog mu naan paa bi kii moo lay génnee télé paa bi naan ko sa mbër bu gàtt mi daa mën a génnee kenn télé moo tax tey su ma amee bis bu mel nii ça me rappelle beaucoup de choses quoi daf may marqué bu baax a baax a baax donc moo tax tiituma dara ragaluma dara waaw gëm naa ne mën naa am lu nekk ci làmb lu làmb teg rek mën naa kaa jël parce que sama yaay ma njëkk a gëm quoi avant kenn di ma gëm. sama temps booy nag waaw ku léej quoi ku léej koo xam ne genre dañ naan ko demal jàngi mu topp xeex ak bëre rek xeex bëre waaw. sama temps boo yëpp loolu laa ko def quoi waaw mais nag musuma dugg ci lenn loo xam ne xam nga dañ ma si yëpp wala mooy dugg ci affaire yoo xam ne ay détails la quoi sama temps yëpp làmb laa ko jox. waaw mos naa xeex boo xam ne moom maa ngi ko xeex ak sama benn xarit sama xarit jama waaw man ak moom kese genre comme ay xale lañ buñ jotee buñ jógee géej di naan nañ dem bâtiment mais jour boobu man ak moom jour boobu laa natt sama jàmbaar. mun natt jàmbaaram parce que ñaari góor yu taxaw di dóorante teel kenn dawul kenn du jooy boo pare yéen ñaaray àndaat génn waaw te instant bi ba léegi ñooy ànd suma waay la suma xarit la waaw loolu moom duma ko fàtte quoi. waaw mbapat naa mbapatu banlieue quoi comme ay Pikine Ginnaaw Raay xam nga ay Kër Massar Jaxaay yooyu mbapat naa mbapat yooyu. waaw combat du ay combat tournoi ay combat préliminaire laa bëre Ginnaaw Raay laa njëkk a bëre sama premier non Kër Massar àll baay ñaax laa njëkk a bëre sama premier combat ñu daan ma mbapat sama deuxième combat mbapat maa ngi ko bëree Ginnaaw Raay daan sama premier combat maa ngi am Bébé Diouldé numéro 2 bëree yàlla may ma ndam yóbbee victoire waaw sant yàlla neex waaw parce que tamit boobu dama tuuti woon quoi dama tuuti woon ñi gëmoon ne carrément mën naa ko bëriwul mais man xam naa li nekk ci man bu baax a baax liñ naan mbër du gudd rëy mbër day tuuti loolu doon mbër waaw loolu moo ma daloon moment yooyu ba léegi nii sax mun nga ma xeeb nii mais buñ dajee ci biir géew nga xam ne is a king coming back waaw non bëreeguma combat bu metti nag parce que ñiñ may jox yëpp man ak sama capacité man genre dama naan tolloowul quoi parce que musuma bëree combat 10 minutes musuma bëree combat 10 minutes musuma bëree 2 rounds moo actuellement dama bëgg combat bu saf waaw combat bu metti laa bëgg. waaw am naa idole ci làmb Papa Boy Djiné mooy sama idole. parce que démb waral tey quoi moom li ma woon démb man gis naa ko doy na ma parce que tamit nit boo xam ne nit la boo xam ne tamit nit bu responsable la nit bu bëgg boppam la nit bu am fulla ci boppam la donc moom dundam ak comportement am neex na ma li muy doon def mbapat tamit ci culture làmb neex na ma. donc moom rek mooy sama idole ci làmb. waaw lu ma koy wax mooy mu gën a góorgóorlu rek mu gën a góorgóorlu ñun xam nañ yàlla xam na tey metti woon na yàlla jëlee ko fa mu ñëwaat yàlla boole ko ak nit bi ko yàlla booleel depuis mu nekk ak moom démbam bu nekk rek teyam gàcceel na ko waaw mu ngi ci këram lay yeewoo mu ngi faj ay besoin am mu ngi ci jàmmam. nit a ngi fi am ay ndam tegle ko te amul dëkkuwaay amul waruwaay amul lu mu dundee kon ndam amul sens li ma koy wax mooy mu concentré wu ci boppam
gën a focus si boppam te xam ne yàlla jeexul moom lii nii day sant yàlla bu baax a baax ndax am na ñu nekkaloon feneen démb ñooñu ba léegi ñu ngi fa waaw moom nag yàlla bu ko dellu see suñu loxo lu ñu am si moom ni rek tawfeex la quoi. waaw yow bu la nit jaaxalee nag noo koy woowee waaw kon moo tax ñu naan ma jinne waaw man nag sama mag sama xarit Abdou Keita yàlla na ko yàlla yërëm moo ma njëkk a fondeel fan sa club waaw depuis mu xam ne Papa Boy Djiné sama mag la mooy bëri di def ay action waaw mu waaw ñoo sama ndijaay la depuis mu xam ne Papa sama mag la su may bëri di def ay action mu ne booy bi Djiné la quoi léegi bu ma bëggee xàmmee si biir booy sax danaa ma rakk Papa Boy Djiné bi gars yi naa ma Djiné bu ndaw dem ba tur bi law quoi da nga koy ñaanal moom ak Babacar Touré caat sama mag ñoom ñëpp maa leen di ñaanal yàlla xeral leen àjjana dafa suuf seen kaw bu baax non Djiné bu ndaw amul gel mais waaw dencal nañ ko soxna daal non sama yaay dencal na ma soxna waaw yow ma gel waaw samay supporter li ma di dénk mooy ñu gën a jàpp rek ñu gën a jàpp xam nga gën ma dooleel bu baax a baax parce que Kër Massar fi ma dëkk man gàcce ngaalaama quoi su ma jógee ñëpp jóg waaw man maa fa mujjee génn mais ndeysaan samay xarit samay doomu nday sonn ma si benn yoon saa bu ma jógee ñu jóg jàpp si bu baax a baax te gisaguñ benn autorité bu si ñëw jàpp mais samay car doyul samay billet dama koy jaay samay añ doyul te saa bu ma ñëwee stade ñu feesal stade bi donc maa ngi di sant bu baax di leen gërëm leen wax leen rek lañ bëgg mooy ma concentré wu sama bopp lu làmb teg ma andil leen ko Kër Massar dafa war a am champion incha allahu rabi damay doon champion ci kàttanu yàlla d'ici 2 ans. daa ma def si code parce que mbëri dañoo gaaw si diw yàgg na ma laaj mu ngi may waaj mais am na koo xam ne bis bu ñu dajee si biir géew waaw ñëpp dinañ xam ne Djiné bu ndaw bis bi la doon xaar. man dafa daan na sama mbër te man jour boobu lañ ma mës a jàpp man jàpp ay homme de tenue jàpp ma génne ma ba si biti stade bi may dox si tali Médina yi humiliation boobu noonu moom moo taxoon ma dund loolu waaw kon moom mënu ma ko mooy moom mënu ma ko mooy quoi. mu ngi si làmb ji. waaw incha allah rabi du yàgg dara parce que man làmb juróomi jéego laa koy def. waaw damay kontaan bu baax si Bantamba TV parce que acte bu rafet la quoi tey bu leen neexoon dañ di xool ay mbër yu gën a populaire ay mbër yoo xam ne tey ñoom lañ gën a xam ñoo am visibilité mais dañ di xool si mbëri ndaw yi yëkkati leen xam ne carrément mbër bu ndaw mooy dooni mbër bu mag borom bikitu mbagg boo gis magasin moo nekk si xol bi te tey licence 10 000 francs la moom la mbër bu ndaw di ko defaree ak bu mag soo ko comparé foofu noonu amul mbër bu ndaw ak bu mag. waaye donc ñu ngi kontaan si yéen bu baax a baax di ñaan télé bi doon ay télé te ñun lii dañ ko yàgg rêvé quoi ndax dañ doon toog gis muy nice ñu yàgg rêvé lii nii donc ñu ngi sant yàlla bu baax parce que xam ne ñu ngi si yoon bi. waaw damay sant yàlla bu baax di nuyu sama famille yëpp di nuyu sama famille maa ngi nuyu ñëpp rawatina waa Géejawaay sama famille foofu noonu ñoom papa Buri Ndege xam nga waa Géejawaay bi yëpp su ma amee combat ñoom ñëpp ay bàyyi seen yitte ñëw. di sant sama famille Kër Massar samay ndijaay Ibrahima ay Abou Sey xam nga sama président écrit Modou Fall suñu tête de file guy gi ñoom Jacob gars yi may àndal entraînement Pokola maa ngi sant ñëpp écrit bi yëpp maa leen di sant di sant ku si mel ni Mbaye Gueye parce que une personne boo xam ne bu ñu toogee ba mu yàgg mu yóbbuñu si jumaa yi ñu nettoyé jumaa yi bu inondation amee mu ñëw jàpp si bu mbër di jug mu jàppale ko bu ay see di jug mu jàppale ko Mbaye Gueye kon maa ngi koy sant bu baax. ku si mel ni Ndiaye Lonet tamit mu ngi nekk à Fass Kër Massar mais lu ma bëgg mu taxaw si du ma tànkam lu benn yoon Ndiaye maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax di kontaan si moom ku si mel ni tamit Birane borom Turki lépp lu ma sol rek moo may habillé su ma mee émission lu ma mënti am dinaan ma carrément ñëwal nga jël maa ngi koy sant bu baax a baax Pa Tubaab tamit maa ngi koy sant bu baax parce que daf may taxaw parce que man ki may may junni te du ma nëbbatu moo ma gënal ki may may million di ma nëbbatu donc Pa Tubaab maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di sant bu baax ku si mel ni Souleymane Dramé Faris ku si mel ni tamit comment dirais-je maire Dieynaba Ndiaye ku ñu yàgg jàppal la maire Dieynaba Ndiaye ku ñu yàgg jàppal suñu début carrière ba léegi nii di ko ñaanal jàmm ak doomam xam sa bu baax xam nga di sant bu baax ku si mel ni Grand Maysa maa ngi koy sant bu baax parce que daf may taxaw daf may jàppal bu baax Kanji production tamit Kanji production borom TDR maa ngi koy sant bu baax a baax a baax parce que daf ñuy jàppal daf ñuy conseil waaw ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant waa Kër Massar gi yëpp bàyyiwuma benn secteur maa ngi sant ñëpp dafa am ñoo xam ne tey mënu ma leen bañ a sant ku si mel ni ñaas maman su ma nee ñaas maman rek lim naa gaa yëpp te ñaar ñooñu man dama taxaw ne carrément
seen lépp si man la tegu parce que dañoo yàgg sonn si man dañoo dund lu nekk ak man depuis ma nekk booy mosuñu ma néewal doole mosuñu ma xañ chaque jour ñu jàppale ma ñaas ak maman ñoom dama leen bëgg a teral si làmb bu baax a baax a baax a baax a baax yàlla na ma ko yàlla may rek incha allahu rabbi di sant sama mag Idi sama xarit am duuri di sant waa Kër Massar yëpp rawatina tamit sama jigéen ñi may toggal waaw parce que tamit ngay am combat nekk xale bu ndaw ñu ñëw di la ketal ay ndugg xam nga sa dërëm du si fere si regroupement di la ketal ay ndugg et tout donc maa ngi sant ko si mel ni mère Kecc si loxo bi nuyoo bi si loxoom laa koy teg ak ñoom Soda ñoom Njóoba Gueye Ndey Gueye Luuti Papa Sall tamit maa ngi koy sant bu baax a baax a baax waaw maa ngi sant waa waañ bi yëpp di sant Papa Sall gaynde daar maa ngi koy sant bu baax di nuyu sama ASC bi di leen ñaanal tamit di leen wax final incha allah rabbi waa Daara Misel ñëpp maa leen di sant bu baax di leen gërëm waaye di gërëm képp ku nekk rek koo xam ne yaa ngi jàppale Boy Djiné rek maa lay sant bu baax a baax a baax su ma limee rek damay juum wala du ma matal mais maa ngi sant ñëpp waa Salle les Zimo waa Salle les Zimo dañ ma may antenne gratuite Ousseynou Kassane maa leen di sant bu baax di sant sama coach su Bàcc sama coach su Aziz Seydina maa leen di sant ñoom ñëpp waaw kontaan naa bu baax a baax a baax si ñoom gis naa seen taxawaay quoi donc maa ngi sant ñëpp képp ku ma tipse rek nga xam ne xel moo matul mais maa ngi tipse maa ngi sant ñëpp bu baax a baax a baax. ma lambaay yaa ngi lambaay birandu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal